du lépp luñ la woon balu ñu la misaal nga daa di koy gëm del dégloo lu weesu déedéet. ci ndaw nag jëloon nañ exemple bi nga xamante ne mën naa ne mooy exemple bi gën a parfait bi gën a maanaam bi gën a mat muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndaw nag fi nga xamante ne foofu laa commencé woon mooy xasida Serigne Touba radiyallahu anhu bi ñuy wax tazawadu sihaari ila jinaanillahi zil anhaar suñ Touba di fa tudd bayit bu ama am solo muy yaa ayyuha sibyaanu la tastahilu anil huda mu ne yéen ndaw ñi na ngeen fexe ba bu leen yittewoo lenn lu njub ci njub nag ma tànnoon ki nga xamante ne moo gën a jub ci doomu aadama yi jël ko comme exemple muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon naa exemple aussi ci digganteem ak benn jaamam bu ñuy wax Zayd jaam boo xamante ne ay yenn jamono sax daan nañ ko tuddee Zayd ibnu Muhammad waaye tur boobu dafa mujj deñ bi yonent bi ne maakaana bi suñu borom ne maakaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum daanaka mën naa ne ci la tur boobu dañee ñu di ko woowee Zayd ibnu Haarisa su ma juumul noonu lañ ko mujj di woowee voilà bi nga xamante ne moo ci topp nag bi Sëñ Tuubaa ne laa tastahilu anil huda da ci teg lu am solo muy wabil ulumi stahilo mu ne yéen ndaw ñi na ngeen fexe ba bu leen yittewoo leneen lu dul njub bi mu paree lim ci topp nag mooy dee leen yittewoo li nga xamante ne mooy xam-xam al ulum maanaam mooy xam-xam booy nekk gone nag daanaka mën naa ne ndaw suñu borom dafa def ci moom lu extraordinaire loo xamante ne mën naa ne ku dul suñu borom rek amoo possibilité def ko ci gone parce que bokk na ci yërmande suñu borom bu ko neexoon bi ndaw li judd rek mu xamal ko àdduna xamal ko coono àdduna xamal ko tolof yi nga xamante ne moo nekk ci àdduna te loolu bu amoon rek mën naa ne daf koy bouleverser mais bokk na ci xarañteg suñu borom daanaka lu jamono xat lu jamono tàng da ngeen gis mu tàng Sénégal ba nit ñi naan tàngoor bi pourtant liir bi nga xamante ne dafay soog a juddu dañ koy jël laxas ko ci ay mbàjj laxas ko ci sër lu tàngoor bi di tàng suñu borom daf koy protéger contre tàngoor boobu noonu. des fois ngeen di dégg problème am par exemple nit wàññeeku nit ñi di yuuxu nit ñi di jooy mais fu ngeen seetloo gone yi dañuy nekk ci jàmm dañuy nekk ci tranquillité li am daanaka mën naa ne intéressé wu leen tax ñoom ñu ngi ci beneen monde loolu nag mën naa ne dafa bokk ci xarañteg suñu borom parce que bu fekkoon daf leen a maanaam dafa jël maanaam ku judd rek mu xamal la àdduna xamal la torof yi nga xamante ne moo fi nekk xamal la jafe-jafe yi nga xamante ne moo fi nekk xamal la leneen ak leneen dans ce cas là mën naa ne pour ñu àttan ko sax dafay jafe mais dafa bokk ci xarañte moom mu doxalee ko noonu su ma nee xam-xam nag xam-xam bi njëkk ci xam-xam yi maanaam mooy xam sa bopp yow yaay kan xam sa borom nag am na solo mais boo xamul sa bopp est-ce que di nga mën a xam kan mooy sa borom xam sa bopp nag dina bokk ci maanaam nga xam yow fan nga cosaanoo xam yow yaay kan parce que léeg-léeg nit jóg taxaw ne man dama bëgg a def nangam wala dama bëgg réaliser nangam wala dama bëgg yëngu ci nangam mais une fois que nga xalaat yow maanaam yow yaay kan sa waajur ban taxawaay la am ci société bi ak sa askan ban taxawaay la am ci société bi loolu noonu dina la dimbale ba nga mën a xam yow ba xam li nga bëgg a dugg di nga ci mën a dugg dëgg-dëgg wala di nga mën a def pas en arrière bokk ci xam sa bopp aussi dina tax nga xam lan nga war a wax li ngay wax nan nga ko war a waxee ak fan nga ko war a waxee maa ngi jégalu de dafa am maa ngi jégalu voilà dina la dimbali aussi ba li ngay wax nga war a xam maanaam nan nga ko war a waxee parce que wax dina rafet lool mais ak méthode bi nga xamante ne nit ki dina ko waxee wax ji dina tax ba ñu xeeba ko ci façon wax boobu noonu ginnaaw bi nga xamante ne xam nga sa bopp nag li la war mooy xam sa borom nag mën naa ne su ma jëlee exemple ku ci mel ni yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam dafa nekkoon ci benn dëkk boobu dafa am buur ba fa nekkoon buur boobu nag daanaka mën naa ne bokk na ci buur yi masa yi def àdduna bi
dafa nekkoon buur boo xamante ne da doon rëy rëylu da doon puukarewu da doon woote woo aussi ne moom mooy yàlla. bi nga xamante ne loolu am na dafa doon rey xale yi nga xamante ne ñoo juddu comme ni nga xamante ne Firawna noonu la ko doon defee voilà. bi nga xamante ne loolu am na bi Ibrahima juddoo yaayam da koo jël yóbbu ko ci benn xuntu benn gorot mu denc ko fa. ba mu ko fa dencee Ibrahima suñ borom da ko defal tawféex ngir bu fekkoon gone yi dañ doon màggu bés moom màggu semaine la doon màgg. bu gone yi doon màggu semaine moom màggu weer la doon màgg. bu gone yi doon màggu weer moom màggu at la doon màgg. bi nga xamante ne yaayam ñëw na fa mu ne ko yaay man kan mooma moom loolu la ko Ibrahima alayhi salaam wax te boobu xale bu ndaw la. yaay ji ne ko yow man maa la moom. yaay ji ne ko yaa moom mu ne ko waaw. mu ne ko yow nag ku la moom mu ne ko man sa papa moom mu ne ko sama papa mu ne ko waaw. mu ne ko sama papa nag ku ko moom mu ne ko sa papa Namruus moo ko moom boobu buur bi Namruus la tudd. mu ne ko Namruus mu ne ko waaw. mu ne ko Namruus nag ku ko moom yaay ji dafa tiit parce que jamono jooju mosuñu woon a dégg genre wax ju rëyee noonu pour ñoom buuru Namruus daal mooy buur bi nga xamante ne moo fi nekk moo fi sax ba abadan amul kenn koo xamante ne moo ko supérieur. mais bi nga xamante ne Ibrahima nee na yaay ji Namruus kan moo ko moom yaay ji dafa tiit ba bi mu tiitee je pense que ne heure bi jot na voilà. maa ngi jégaluwaat encore une fois xam naa moom programme bi dinaa xool ba xam nan laa koy gën a doxalee voilà parce que j'aimerais bien aussi di respecter heure yi incha allahu taala mais fi nga xamante ne fa lañ yem ni tey incha allah dinañ ko yeggali bu soobee yàlla la semaine prochaine incha allahu taala ñu nekk ci débat nan la ndaw war a dundee voilà. maa ngi nuyu ñi nga xamante ne nag ñoom laa fekk ci buntu bi ñu may bind Serigne Makhtar Ndiaye maa ngi lay ziyaare bu baax a baax Serigne Fallou Gueye maa ngi lay ziyaare bu baax a baax voilà. j'aimerais bien nag continuer débat bi mais comme que heure bi moo jeex nag te ñu ci bari ci yéen ñu war a nekk ci waar bi dem ci yëngu yi rawatina man sax mu naan li ma fi dese bari tut dama war a daw léegi ci kanam soxna Diarra maa ngi lay ziyaare bu baax a baax. di ziyaare mboolem koo xamante ne ñu ngi suivre canal bi di Italiano Wolof di am mbégte ak kontaante di yaakaar ne bépp kàddu boo xamante ne yëkkati nañ ko fi rek doon na kàddu boo xamante ne kàddu bu jariñ la te lépp loo xamante ne dëng na fi nag maa ngi koy jégalu.